mënu leen a boole jaamu yàlla ak jaamu alal. loolu moo tax maa ngi leen koy wax, bu leen seen bakkan jaaxal ci lu ngeen war a lekk walla lu ngeen war a naan. bu leen jaaxle it ngir seen yaram ci lu ngeen war a sol. xanaa bakkan gënul lekk te yaram gënul ko daay? seet leen picc asamaan, duñu ji duñu góob duñu denc ci sàq, teewul seen baay bi ci kaw moo leen di dundal. ndax ëpp leen maanaa picc yi ci lu bari? ana kan ci yéen ci kaw njaaxleem moo mën a yokk waxtu ci àppam? te lu tax ngeen di jaaxle ngir koddaay? seet leen bu baax ni tóortóoru ñax mi di saxee ci tool yi, duñu liggéey duñu ëcc. waaye maa ngi leen di wax ne Suleymaan sax ci ndamam soluwul woon ni benn ci ñoom. yéen ñi néew ngëm, bu yàlla woddee nii ñaxum tool yi miy sax tey te bu subaa ñu def ko ci taal bi, ndax du leen gën a wodd? bu leen jaaxle nag di wax ne lu nu war a lekk, lu nu war a naan walla lu nu war a sol, ndaxte loolu lépp ñi xamul yàlla ñoo koy wut. te seen baay bi nekk ci kaw xam na ni am ngeen soxla ci loolu lépp. waaye jëkk leen a wut nguuram ak njubteem, te loolu lépp dina leen ko ci dollil. bu leen jaaxle nag ngir ëllëg, ndaxte ëllëg dina toppatoo boppam. bés bu nekk coonoom doy na ko. bu leen àtte seeni moroom ak ñaaw njort ngir bañ ñu àtte leen yéen itam, ndaxte des na leen àtte ak ni ngeen di àttee. nattal leen ak li ngeen di nattale. lu tax ngay xool ñax gi ci sa bëtu mbokk te gisuloo gànj gi ci sa bët yow? walla nan ngay waxe sa mbokk, may ma dindi la ñax gi ci sa bët, fekk gànjaa ngi ci sa bët yow? naafeq, jëkkale dindi gànj gi ci sa bët, te noonu dinga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk. bu leen jox lu sell xaj yi, mbaa sànni seeni per ci kanamu mbaam xuux yi ngir bañ ñu dëggaate ko te wëlbati ko xotti leen. ñaan leen ñu may leen, seet leen te dingeen gis, fëgg leen ñu ubbil leen. ndaxte képp kuy ñaan dinga am, kuy seet dinga gis, kuy fëgg ñu ubbil la. kan ci yéen bu la sa doom ñaanee mburu nga jox ko doj, walla mu ñaan la jën nga jox ko jaan? ndegam yéen ñi bon yéen a mën a jox seeni gune lu baax, asamaan seen baay bi nekk ci kaw dina jox lu baax ñi ko koy ñaan. kon nag lépp lu ngeen bëgg nit ñi defal leen ko, yéen itam na ngeen leen ko defal, ndaxte loolu moo ëmb yoonu Musaa ak waxi yonent yi. ndaxte bunt bi ak yoon wi jëm sànku yaatu nañu te ñi ciy jaar bari, waaye buntu dund gu wóor xat na, te yoon wi jëm kaw sew na te ñi ko gis bariwul. moytu leen ñi mbubboo turu yonent, dañuy ñëw ci yéen yor melow xar, waaye ci biir ay bukk yu soxor lañu. dingeen leen xàmmee ci seeni jëf. ndax dees na witee resen ci dédd walla figg ci xaaxaam? noonu garab gu baax gu nekk dina meññ doom yu neex, waaye garab gu bon dina meññ doom yu bon. garab gu baax mënula meññ doom yu bon, naka itam garab gu bon mënula meññ doom yu neex. garab gu nekk gu dul meññ doom yu neex des na ko gor sànni ko ca safara sa. ci seeni jëf nag ngeen leen di xàmmee. du képp ku may wax borom bi borom bi mooy dugg ca nguuru yàllaa ji kawe ji. ka cay dugg mooy kiy def sama coobareek baay bi nekk ci kaw. bu bés baa ñu bari dinañu ma wax borom bi borom bi, ndax du ci saw tur lanu daa waxe ci kàddug yàlla? ndax du ci saw tur lanu daa dàqe ay rab? ndax du ci saw tur lanu daa defe ay kéemaan yu bari? ci kaw loolu dinaa leen wax dëgg ne leen musuma leen a xam. sori leen ma yéen ñiy def bàkkaar. képp ku dégg nag lii ma leen wax te di ko jëfe dinga mel ni nit ku am xel ku tabax këram samp ko ciw doj. ba mu noppee taw bi daldi soob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ci kaw kër ga, waaye màbbul ndaxte mu ngi jàpp ca doj wa. waaye képp ku dégg lii ma leen wax te jëfewuloo ko dinga mel ni nit ku ñàkk xel
ku tabax këram ci ganus bi ba mu noppee taw bi daldi soob wal mi ñëw ngelaw li jóg ñu dal ci kaw kër ga mu màbb ba ne tasar. bi Yeesu waxee loolu ba noppi mbooloo ma daldi waaru ca njàngaleem ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amul. bi loolu amee Yeesu wàcc ca tund wa te mbooloo mu bari topp ko. noonu ku gaana ñëw sukk ci kanamam ne ko, sang bi, soo ko bëggee mën nga maa faj. Yeesu tàllal loxoom laal ko naan, bëgg naa ko, wéral. ca saase ngaanam daldi deñ. Yeesu ne ko, déglul, bu ko wax kenn, waaye demal woon sa bopp sëriñ bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Musaa santaane ngir mu nekk seede ci ñoom.